ci rôle du médecin après la mort. Dafa ñeu vérifier xol est-ce que fi ñi ngi en sécurité wala nekul en sécurité. Ñu jël ay matuwayam def rapportam ñi ngi ko wara défar défar waye nekk na trop lak gu am ñu ni koy fay dañuy taal seen auto fi dem ba portal du yofa ndox ñeu digënté bi minimum dina mat 30 minutes wala 1 heure de temps lepp di lak nga xamné il faut que ñeu sama mëna fay uti ndox portal bi kaw la modul am ndox wala wa normalement bouche de sang bi mo wara am fi en plein alentour du marché ndax ku na xamné né marché ah bu li bu fi dalul tay mën nañ ko xaar parce que boutique bo dugg boutique tabax yi da ngay fekk ñoo seen ay instincteur instincteur defuñ ko parce que dañu bëgg dañuy xaar sawara mais dañu xamna sawara mu na donc instincteur yoyu dañuy protéger sawara mais bouse de sang yi mo ko mana instincteur la bouse de sang yi tay bo téléphoné sapeur bi ak bir marché lu bari bari 3 4 minutes mu na ñëw bu ñëw mu monté ci bouse de sang yi mbandam facebook dal di fay automatiquement affaire bu durer 15 20 minutes 30 mais nak wa deug dal man taxaway autorité yi taxaway autorité municipale yi ci marché yi bo waxé ñu indi ay prétexte nan ñu brancé courant bi mais yoy yep xam nga commerçant bi mom limu xam fi mu occupé mais marché bi mairie moko mom mairie moko wara organiser moy jël décision organiser ko ñun nak liñ koy proposer moy ah wax nañ ko jima jitu wax nañ ne ab marché bo xamné 200 wala 300 cantine ma nga fa nga koy yëkëti ko diko défar 200 300 400 du yagg lolu amul kenn ku ko mëna muñ ñu doon ñaan fu fekke mën na ne donte dañu yëkëti fukki cantine défar ko bam ag ñoo ñu dugg ñu yëkëti wat fukki cantine défar ko ag ñoo ñu xëli lolu buñ ko défé bala ñu fét bala wéro jël ci ci deun dëkk bi yëpp dina nekk ay tabax les tabax yooyu bu ñu yaakaar ne commerçant moo lakkale alalu Sénégal moo lakkale alalu commune Kaolack moo lakkale ndax ñi bët bu set dafa am lu ñuy fay ñuy seen alal lakk xanaa tey bu fekkoon ne mënatoo ñëw di leen laaj patente bu ñu waroon a fay dootuñ ko fay impôt bu ñu waroon a fay dootuñ ko fay kan moo perte donc kon aar bi d' accord aar nga commerçant bi mais aar nga alalu dëkk bi donc loolu daal ñu ngi koy wax di insister bouse de sang yi ñu ngi appelé autorité administrative yi nekk Kaolack yi nekk Kaolack ca bopp gouverneur nga xam ne mooy jiite protection civile ñu fexe ba alentour marché bi ñoo am ay bouse de sang yi bu en cas de catastrophe bu ñëwee mën a jël ay matuwaay waaye tel bu ñu nangu saa yu lakk amee Kaolack en face du marché am na lakk bu fi amoon ay 2010 yooyu lakk googu keroos juste dafa tombé ndox amul ci dëkk bi magasin yi dañoo lakk ba ca ba koñ ba koñ ba jeex pat mais amul kenn ku ko fekk ma loolu wax dëgg yàlla jaagul ay millions yi du jeewal bu ña fa newoon tey ba léegi ñu ngi si biir catastrophe boobu kon daal instant bi bu ma la dégloo li ngeen bëgg mooy puisque marché bu bees mun nañ koo tabax ci benn at wala ci benn fan mais ñu jël ay mesures yoo xam ne lakk bu amee dinañ ko mën a limité lakk bi moom li ko mën a protéger mooy tabax ndax mun naa joxe benn exemple biir marché am na benn boutique boo xam ne terrasse la dañ ko tabaxoon plein canoo dogal kere bi mu lakkee biir boutique bi moo lakk ba jeex marché ndir ci lekk la lakk ba jeex mais cantine taxaloo moom sax lakk donc fii nag seng la ak bant seng bi bu tàngee sax mun na lakk lim benn ku ne xam ne ay saako ay marchandise yoo xam ne nii 1 2 3 mu mu lakk kon donc loolu ñun daal ñu ngi appelé autorité yi ñu gën a taxawwaat marché yi parce que taxawu marché yi du taxawuwaa marché taxawu dëkk bi la taxawu koom-koomu dëkk bi la taxawu réew mi la wax dëgg yàlla metti na trop bi tey xanaa sant yàlla nag parce que bii bu nekkoon guddi mën na gën a garaaw comme ay 17 heures yooyu vraiment ku jaar gaaw ko gis ba tax li dégâts bi limité wu ci 12 cantines loolu ñu ngi koy wax dëgg yàlla ñu ngi sant suñu borom tey métit lu partagé ak ñi ko moom métit loo koo xam ne 2017 nga lakkle ñu commerçants yi daje luñ man autorité yi fi nekkoon dajale ñu jox leen bañ commencé di commencé waat 200 après rek ñu nekkaat doom loolu métti.
Donc, vous faites connaître la banque. Vous faites connaître la banque.